ji amati mbégte ba neex yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen chaîne bi di Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér dañuy addu wax ci mbir mi ki la di Alioune Tine yëkkati ne ay kàddu jëmale ko ci kii di Assoura Fall ci tëj bi ñu ko tëj ba pare placé ko garde à vue nee na nag kii di Alioune Tine xam ne nag kàddu yi nga xam ne Assoura Fall yëkkati na ko kenn waru ko rafetlu ba moom sax ci jëmi boppam rafetlu wu ko waaye li am ba leer kay moom mooy saaga amul place fii ci ëtt politique moom Alioune Tine ba tey wéy di xam ne ne kii di Assoura Fall lim soxla du mooy ñi tëj ko ci kaso waaye lim soxla mooy ñi jàpp ko yóbbu ko hôpital ngir saytu wér-gu-yaram nee nag jamonoy Macky Sall tëjoon na ko fi lu tolloog at ba jamono yooyu xelam demoon na bu fekkoon xelam 100% la ba fu ñu toll nii mi ngi ci 82%. kon kii di Alioune Tine moo xam ne li ni mel. kii di Alioune Tine nee na daal Assoura Fall li mu soxla dëgg daal mooy ko yóbbu hôpital ñu faj ko seet wér-gu-yaramam rawatina ci wàllu xelam nee na daal Sénégal war nañoo weesu ki nga xam ne saaga moom Sénégal dañ ko aadawoo ba képp koo xam ne day wax rek saaga mën na cee dugg loolu nag warul tax ñu jàpp kenn di ko ci tëj yi kii di Alioune Tine moo xam ne lu ni mel mbokki Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor